ndax mas ngaa dégg histoire asxaabu sabti ay nit ñoo xamante ne dañoo mooy digalu borom bi tabaraka wa taala ci lu matul ñett fan borom bi daal di leen di soppi ay golo ak i mbaam foofu xisatu asxaabu sabti benn ci histoire yi gën a yéeme nga xamante ne alquranul karim ñëw na di ko nettali ay nit ñoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala def leen a wërsëgale woon ñuy napp waaye ci biir napp boobu borom bi def leen a yombalaloon jën trop saa soo xamante ne mbaal nañ borom bi di leen di jàppandal ñuy mën a am jën bu bëree bëri di ci dund waaye it di ci def seen lépp lu ñu bëgg a def waaye ànd ak loolu yëpp borom bi tabaraka wa taala sant leen ñu daal di wàcc la nga xamante ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala sant mu daal di leen di alak soppi leen ay golo lan moo tax nit ñi borom bi tabaraka wa taala tuddi leen asxaabu sabti ak lan lañ defoon seen digganteeg seen borom ba tax borom bi tabaraka wa taala jëleewu leen ci kaw suuf waaye def leen a soppi ay golo bàyyi leen fi ñëpp di ko gis ngir mu doon leçon ci ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gan nga fi maa ngi sakku yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye it nga aimé vidéo bi te partagé ko ngir ñu bëree bëri man see jëriñu waaye it nga dugg ci commentaire yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dina ma gën a neex lool. buñ delloo ci histoire ci waa banu Israël am na benn xeet boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala def leen alakoon soppi leen ay golo daal di leen di tuddee nag asxaabu sabti waaye nit ñi ñu ngi dëkkoon ca benn dëkk bu nekkoon ca weti mer Rouge ñu naan ko Ayla borom bi tabaraka wa taala nag mayoon leen ñu mën a napp heure bu nekk tey bëri jën lool waaye it di ci mën di faj seen lépp loo xamante ne am nañ ko ci ay soxla waaye ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala daal di leen di sant benn mbir dong ñu daal di wuteek moom ci mbir moomu ba borom bi tabaraka wa taala daal di leen soppi ay golo buñ delloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ni qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda allah man la'anahu allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira léegi buñ delloo ci tafsiru ibnu kasir mu ngi sukkandiku ci tafsir bi nga xamante ne kii di ibnu abbas noonu la tafsiree aaya bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax jëmale ko ci waa asxaabu sabti abdullah ibnu abbas ne na waa banu Israël borom bi tabaraka wa taala def leen a jagle doon bésub aljuma comme nim ñu ko jaglelee ngir ñu ko siy jaamu di ko ci kennal waaye it bàyyi lépp loo xamante ne seeni soxlay bopp la ak wutum alal ba jëm ci wàllum commerce bi waaye it ba tere waale leen napp bi nga xamante ne moom la ñuy def waaye nag waa asxaabu sabti ñoom dañoo bañ daal di tànnal seen bopp ne ñoom mënuñoo jël bésub aljuma bi waaye bésu samedi bi la ñuy jël ngir di ko jagleel seen digganteeg seen borom di ko si jaamu ginnaaw bi ñu tànnalee seen bopp bésu samedi borom bi tabaraka wa taala daal di ànd ak ñoom ci loolu waaye nag daal di leen di tere lépp loo xamante ne liggéey la ak njënd ak njaay rawatina napp bi nga xamante ne ñoom si lañ nekk di ci gën a yëngatu daal di ànd ak borom bi tabaraka wa taala ci digal yooyu nga xamante ne borom bi sant na leen ko ngir ñu koy jaamu bésu samedi waaye nag bàyyi lépp loo xamante ne côté napp la waaye nag waa asxaabu sabti biñ tàmbalee loolu chaque samedi ñu bàyyi lépp loo xamante ne côté napp la ak njënd ak njaay dem occupé woo borom bi tabaraka wa taala fala leen borom bi nag daal di nattoo samedi bu jotee buñ toogee ci dëkk bi dañuy gis ne jën yi kat dañuy bëri lool géej gi day bëri jën lool jën yi dañuy ñëw ba ci tefes bi waaye nag amuñu droit napp benn yoon amuñu droit laal benn jën ndax kat borom bi dafa araamal ci ñoom ne bésu samedi bu jotee bu kenn napp même ba ci lekkum jën yi sax kii di Abdullah ibn Abbas mu ngi koy saxal ne tere woon na leen ba tere ne lekkum jën bi ci bésu samedi bi ci boppam sax dañ koy bàyyi ci biir loolu nag chaque samedi ñoom dañuy gis ne jën yi dañuy bari lool bay ñëw ci tefes bi te ñoom amuñu droit benn yoon laal jën yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala tere na leen ko ci bésu samedi dimanche jotee ba ñoom ñëpp ñu delluwaat ci géej gi napp gi day xaw a commencé di métti si ñoom lool parce que niñ doon bari jën gis nañu ñoom kat bareetuñu ko jën te bu samedi jotee jën yi dañuy bari si tefes bi ñoom nappkat yi nag ñu daal di tàmbali nag commencé di wax seen diggante naan nii kat mbir mi mu ngi ñu commencé jaaxal bu samedi jotee jën yi dañuy bari lool bay ñëw ci tefes gi alors que dimanche bu ñu xëyee pour bëgg a liggéey jën yi yépp dawaat ci biir géej nga xamante ne pour ñu jàpp jën ñun ñii sax day doon lu jafe lool si ñun ñu tàmbale nag di dajaloo fu nekk di waxtaanee mbir mi di xool ñoom naka lañ mën a def ba trouver solution ci jën yu bari yi nga xamante ne chaque samedi dañoo ñëw ba ci tefesu dëkk bi ñu leen di gis te duñu am droit laal leen ci la kenn si ñoom daal di wax xalaat bi ne leen comme bésub samedi amuñu droit mbaal waaye am nañu droit sànni mbaal yi ci biir géej gi bàyyi ko noonu bu dimanche jotee ñu xëy daal di jël suñuy mbaal lépp loo xamante ne nekk na si ci jën ñu daal di ko jël comme samedi dong la ñu tere mën nañ di def loolu ci lañ daal di man ko ci xalaat boobu jàpp ne xalaat boobu kat xalaat bu baax la di ko wutal ab lay nag naan nekkuñ di mbaal waaye dañuy sànni mbaal yi dong bàyyi ko noonu ci biir ndox mi léegi nag dañoo bàyyi ba samedi jot ñu gis jën yi bari lool ci tefes bi ñu daal di sànni seen mbaal yi ci biir ndox mi bàyyi ko noonu bi ñu xëyee ci dimanche bi nag ñoo jël si seen i mbaal ñoom ñëpp waaye ñu ngi fekk seen mbaal yaa ngi jàpp ba nga xamante ne ñoom buñ ko bëggee xàcc sax dañuy am problème façon jën bu ne jàpp nañ ko ci seen biir mbaal yi ñu daal di kontaan lool ci noonu waa dëkk bi gis loolu nag daal di xaajaloo en 3 groupes am groupe boo xamante ne dañuy ñëw di waar nit ñi ak di leen wax ne lii ngeen di def kat daganul benn yoon ndax seen borom def leen a tere bésub samedi ngeen di dugal mbaal ci biir géej gi waxatuma laak ngeen di si jàpp jën ba ñun ñu di ko lekk mu am ci beneen groupe boo xamante ne nag ñoom bokkuñu woon si ñuy mbaal waaye nag nekkuñu woon tamit di waar nit ñi ñoom li ñu jàppoon rek ne ñii dañoo juum amaan na bés dina ñëw dinañ tuub delluwaat ci seen borom tabaraka wa taala ba tax ñoom daanuñu woon a wax lenn waaye nag groupe bi nga xamante ne àndoon nañ ak ngëm bu mat sëkk daan nañ waar gaay di waxtaan ak ñoom heure bu nekk ci biir diiru ñett fan yu naan leen
li ngeen def kat waru leen ko def benn yoon parce que bu ngeen ko defee di ngeen mooy ndigalu borom bi tabaraka wa taala te su boobaa mbugalu borom bi su ñëwee mën nañoo yóbbaale ñun ñi yépp waaye nag ñoom taxul ñu gëm benn yoon jën ya nga xamante ne jàpp nañ ko ci bésu samedi bi andi nañ ko ci biir dëkk bi di ko jaay ñu bari ànd si ak ñoom nag ñu kontaan ci lool ba sax commencé di saboté ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen doon wax ne bàyyi leen li ngeen di def nii borom bi tabaraka wa taala daal di jël dogalam nag ne da leen di alak soppi leen ay golo buñ delloo ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ni falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan xaasiin alquranul karim nee na waa asxaabu sabti bañ moyee ndigal ba nga xamante ne sant nañ leen ne ko kat dañ leen a ne soppeeku leen ay golo ñoom ñëpp ñu daal di soppeeku léegi ñaari groupe yi nga xamante ne nekkoon nañ ci dëkk bi mooy ñi nga xamante ne dañ leen doon woo ak di leen waar ak ñi nga xamante ne waxuñu woon leen ne borom bi tabaraka wa taala def leen a muccaloon ci mbir mi léegi nag balaa ma ñëw ci li nga xamante ne moom lañ mën a jàngi ci histoire bi dama lay laaj muy man muy yow mi nga xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi ñaata yoon lañu borom bi tabaraka wa taala sant ab mbir ñu bañ ne duñ ko def di def la nga xamante ne moom la ñu suñu bakkan sant ma lay laaj yow mi seetaan vidéo bi lan moo tax ñun ñuy mooy borom bi tabaraka wa taala ba léegi te borom bi réagirut benn yoon wax ma ko ci commentaire yi ñaareel bi mooy lii di xissatu asxaabu sabtikat lu wér la lu am la alquranul karim ci boppam moo ñëw di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñun ñi nga xamante ne ñoo ciy toppkat ñu bàyyi xel ne mooy ndigalu borom bi tabaraka wa taala nekkul lu wóor ak lu manti xew yow jullit bi kenn bañut ne nit mën naa juum mën naa def loo xamante ne borom bi santut ko waaye ginnaaw loolu nag la gën mooy nga tuub comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nekkat doomu aadama yépp dañuy juum waaye nag ña gën sañuy juum mooy ña nga xamante ne buñ juumee ba noppi dellu ci borom bi tabaraka wa taala yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci siraatal mustaqim waaye it xëy ñu ci boppam ba ñuy mën a def lépp loo xamante ne bëgg na ko waaye it muccal ñu ci yenn mbugal yi nga xamante ne dana koy teg nit ñi fii ci kaw suuf kon lii moo nekkoon vidéo bi maa ngi sakku ci yow su fekkee ne genre bi neex na la nga abonné wu ci chaîne bi waaye it bul fàtte partager vidéo bi ndax daf ñuy gën a jàppale bu baax ci liggéey bi wassalaamu aleykum wa rahmatullah